Nit Doff et Fata el Presidente. Choc. Jubbanti, oui, parce que tu as un bon salaire léegi. Gars yi ñoo ñafe ba nga tam foofu yaa ngi ci kaw. nañ xool léegi loolu ce que ça va faire yaa koy def yaa koy promouvoir sa bopp yaay wax ni baax na lii moo baax. mais ñeneen ñi ci suuf doo leen tere wax. xam nga sax lu muy def exactement parce que du moom mooy diriger c'est un PCA nit ñi dañuy jaawal rek quoi mais mën na orienter peut-être. Fata loolu la wax ci benn interview boo xam ne doon nañ ko def. mais Nit Doff tontuwaat ko ci storiem ni ko Fata bi ma génnee jël woonaa Ndongo Ji Gaston Rex Mass Extra mu ne ko yow Fata woowuma la parce que feeg nga. Nit Doff ni Fata bi may nekk kaso yaa ngi fa woon mais pour ton image. te Nit Doff nee na amu ci gàcce temps bi jox na ko dëgg ci yow. Nit Doff ni Fata diglu naa sa sorti nag lu dul waxi een ak soxor. déjà bu dee kilifa on a plus de bons rapports que Nit Doff bi mu nekkee jël sax seeti naa ko mais bi mu génnee dafa wane ni moom moo ko mérité rek quoi donc moom dafa jàpp ni moom lépp moom la peut-être nité bi dese na trop waaw parce que côté dof bi lay gën a wane. loolu la gën a bëgg di wane te man bëgg naa affaire nité tamit muy koy fësal. baatu dof bi nga xamante ni nag Fata tudd na ko ci vidéo bi dafa mel ni metti na Nit Doff mu defaat post ci Facebook am ni ko Fata bi nga ñëw prison encore discours fake comme d'hab ndax Nit Doff nee na Fata bi mu ñëwee kaso di ko seet si daf ni ko xoolal ci sa njaboot nee na di soo entendre que moom Nit Doff dafa war a arrêter xeex bi nga xamante ni doon na ko xeex te naan ko sénégalais yi jaruñu ko muy xeex bi ngay xeex. Fata ni Nit Doff gis nga li nga si daj yëpp te tey yaa ngi ni prison mu ne ko affaire bi nag bu doon dëgg la kon sénégalais yëpp jug nañ muy jamono bi nga xamante ni Nit Doff arrêté woon nañ ko ba tëgën ko prison. après Nit Doff ni dama ko tontu ni ko justement bu doon sama jëmm ji la rek man kese lii yëpp duma ci fekk mu ne ko xeex bi dama koy def pour samay doom ak sama réew. te mu ne ko awma si dara si lu may réccu encore mu ne ko sa ñëw seet sama prison sa image rek moo la si ñoroon. mu ne ko tey ngay wax si plateau yi naan ko bi ma génnee prison woowuma la parce que nitewuma dama dofe. Nit Doff ni ko d'accord dof laa mu ne ko au moins du ma fekk niggas comme yow muy ci sorte bi nga xam ni Fata def na ko comme si dafa wax ni Nit Doff moom yëfi dof rek lay def loolu moo tax kil la tontu ko loolu. Fata moom tamit defaat post ci page Facebook am weddi li Nit Doff wax mu ne ko Fou Malade mat na ma témoin mu ne ko ci marche bi ñu doon def pour la libération des détenus politiques mu ne ko nag manipulation bi dafa war a jeex mu ne ko dafa war a stopper nigga il ne peut pas détenir le monopole de la vérité. Fata ni ko defal comme Ken Bis mi nga xamante ni dafa stand by sa carrière artiste. mais wax ji li ma ci mën a jàngee mooy am na ñaari wuute bi si njëkk mooy Nit Doff discours bi Fata di wax moom nee na bi mu ñëwee prison la ko doon wax Fata nag nee na ko loolu bi ma la koy wax mooy bi ñuy def manifestation pour la libération des détenus politiques. en tout cas Fata moo def interview ñu laaj ko si loolu mu wax si mais dafa mel ni kontaanul parce que nee na Nit Doff woowu ko ki la tamit tontu na ko. ban réaction ngeen ci am entre Nit Doff ak Fata kan ngeen ci gën a gëm.